mbokk jullit bi gannaaw di sant yàlla julli ci yoonu tam alayhi salaatu wasalaam mu ngi leen ndokkeel leen sant leen wane suñu mbég ci yéen ndokkeel bi ci guddi gi dafay am benn mbokk bu ñu leen jógeen fii bokk suñu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon war ci ñun ñoo daje na mu xamal ñu ko ñu defal ko ay ñaan soog a dugg ci liggéey bi xam nga assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk jullit yi waaye kon gannaaw nuyoo bi ak cant gi ak ndokkeel gi seen toog fii sànni xam ngeen ni mbir mi la wax nañ leen ko coono yi fi mu jóge fi mu jaar mënu la ñàkk a teew ndax benn lu itteel loolu ci taxaw kay lu jëre itteel loolu nga xam ne nag man ko téléphoné man nekk ci Sénégal wax ma guddi yi ñu ngeen ko xam ne rek liggéey yu demee lépp du mën a teewandoo ci du mën a teewandoo ci xel bi moo tax waaw bi nga xam ne ndax beneen sujet la ñu ko déggee l'islam ak jàmm ci la bokk ndax mbirum Sëñ Tuubaa boo ko waxtaanee nga l'islam te bàyyi lenn ci l'islam lépp la jëfe lépp la digle lépp la xamle lépp la wane l'islam ay aspect yu bari la wet gi di jàmm nga xam ne mooy lu adduna gën a aajowoo ndax mooy tax nit ki joxe jaamu yàlla mooy mu mën a teewlu boromam am sagos li mu bëgg mu sàkk ko ci jotaay yi mel ni muy mat di bari la ñu koy sababloo jihaad la ñuy def ndax ñun ñëpp lay jëriñ ndax dañuy fàttalente di dàggante di góorgóorlu ndax nit yàlla yi nga xam ne dañ fee jaar wàcc fi jeexit yoo xam ne ku ñëw seen gannaaw rek mën cee defar sa adduna ak sa àllaaxira waruñu dañ di leen fàttali di leen waxtaane waat ci déglu suñu xel ci seetlu nañu fi nekkee woon te digal ñu roy leen ba nekkee fi noonu rawatina jamono yu mel ni yi mu toll ndax lu nit daan def ba baax bennam léegi daanaka fukkam la nit di def soo ko baax ndax jafe-jafe yi ak adduna bi walbatiku yi ak itte yi ak melaw nit ñi ci jamono ji waaye bu dellu see xelam rek dana mën gundam gépp di jaamu yàlla sëriñ bi di Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu xettali kaayu mbindeef yi la xettali kaayu mbindeef yi la ci baatin te xettali kaay ci zahir xettali kaay ci baatin mooy ci zahir daf fee nekkee ñi nga xam ne ñoo samp kenn diine ji xamal nit ñi luy yàlla ak luy yonent bi ak nañuy jaamoo yàlla kilifa yi ci jiitu ñu mel ne imam Malik imam Abu Hanif imam Ahmad ibn Hanbal imam Shafii
ñett googu Sëriñ Tuubaa daf koo matal te mooy xam ne diine xamal nit ki li ko war lépp ci baatin ak saahir bu ñu delloo nag ci wetu biir xamuñu ko moom lot nañu ci xam ko rawatina di ko waxtaane waaye buñ bëggee nit ñu delloo ci seen xel ci tuuti ni mu dikkee woon ci misaalu ñeent moom ñu waxoon ñu tudde ci ñi nga xam ne suñu borom dafa leen a dénk sakkara bi yor adduna buñ tasawuf dafa am ñu ko mën a dégg ak ñu ko mënul a dégg ndax leer xol la laaj ndax tibbewuñ ko lu dul ci alquran ak hadis bari lu nit di wax naan ñëwul ci alquran te kenn war na wax ñëwul ci alquran dëppoo la alquran sax mën nañ ko te mooy lu yàlla bi ak yonent bi nga def leneen lu moom loola nga def dëppoo la alquran waaye nangam ñëwul ci alquran ndax yàlla ci boppam dafa ne inna allaha yafalu ma yurid inna allaha yafalu ma yashaa wax ne yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa ne yutihi man yashaa wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yashaa suñu borom la muy def kenn du ko ne lu tax nam ko soobee rek la koy defee su ko neexee adduna bépp mu teg ko ci loxol benn bindeef te kenn du ko ne lu tax duñ ko laaj mukk la mu def wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yashaa ngëneel ci loxo yàlla nekk moo koy jox ki ko neex kon bu ngëneel réeréeréy ba ne lii yàlla amu ko ba ñu ko joxe wala yàlla attañu koy joxe wala ñeebu ko ndax dara la wàññi ci moom bu ne fi day fekk su fi kenn ku nekk suñu borom mën na laa jox loo xam ne tax na nga fuul ba fàtte ko ba defe ne yaay yàlla te mu dese magasin yu mësula ubbi mbindeef kon lu ñu wax ci doomu aadama nit ki mën na gëm wala mu ñàkk gëm waaye weddi moom day alake ndax lu yàlla def lépp amul benn nit bu ko xam ba ne kon lii mënu la nekk lii mënu la nekk ñàkk xam-xam la bu ñu nee dañuy waxtaane Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu bari naa wet ci ñu mën a waxtaanee ci moom waxtaan ñun ba tey ay xar baaxam waxtaan ba tey li ko yàlla may ci kem li mu ci xam ak li ñu ci mën a wax ak li ñu ci mën a dégg waxtaan ba tey meew saahiram nga xam ne ni ki jullit bu farlu ba àgg fa farlu yam ci xam ci jëfe ci xamle ci yare ci melo yi gën a mat yëpp bu melo woo ko ba noppi jaar fi ñu war a jàng kon aw doxinam aw nekkinam fi ba mel ni nga xam ne moom la ñu bëgg moom la bëgg ci ñun ndax mën naa defar ci baatin mën naa defar ci zaahir waaye nit ki defaru ci zaahir moo gën a yomba defar ci baatin bu ngeen déggee ñu naan moom ci bopp mu ne muy wax sifaatu sadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun jamaatu waaw mel murid sadiq luy murid sadiq martaba bu kawe ndax murid sadiq mooy ki nga xam ne wàcc na lépp jëm ci yàlla bu àggee nag tudd waasil waaye féeg mu ngi ci yoon wi murid sadiq la nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fi nekkee saxaaba yépp ay murid sadiq lañu melal murid sadiq Sëñ Tuubaa mi ko xam ni mu ko waxee rek la mu ko mën a jàpp jox nan la ko mën a jële li jiitu asidqu fi mahabbati cheikh yi dëggu ci cofeel gi nga sopp sëriñ bi dëggu ci cofeel mooy lan ñu ko lu tasawuf misaale moo di ne da nga koy bëgg koo xam ne bu la xañoon li nga bëgg lépp it bëgg du wàññi bu la defawoon li nga bëgg lépp it bëgg nga mën la yokku ndax àgg na fa mën a yem ba noppi nga xam ne bu la woowoon def na lu la gën a naqare du jeexital ci sa bëgg gi bu la mayoon adduna ci biiram du ci jeexital maanaam du ko yokk ndax bëgg na ko ba sa xol bépp jox nga ko kooku mooy charte bu njëkk bi bu ñu jëlee misaal Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu dañuy dégg ni ne bu Sëñ Tuubaa ne ba mu ñëwee ci àdduna bu fekku ñu woon ci dara ci jeexit yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul suuf si mu daan dëgg ak asamaan si ko daan tiim dana ko leer li mu wut dana ko am Cheikh Ibrahima Fall noonu la def ci Sëñ Tuubaa ni ngeen dégg ñu misaal ne xam nga ne sëñ bi nit ñi daa dañ ko wut si ngir xër ci moom ndax ni ko yàlla def
muy xetalikaay bi bindee fi ba bëgg koo wàññi ba te mu daan def mu di leen xëpp suuf dara nekk li nga benn bis ñàkk dégg ngeen ko bataay bu mu fitnaan nañ ko ba mu rëdd rëdd boo xam dafa ne kii ku ko jéggi jëm si ci man dem safara Cheikh Ibrahima Fall rek jéggi ko agsi ci moom mu ne ko xanaa dangaa jéggu li ma wax mu ne ko ah kay dama ne rëdd yi ku ko jéggi dem safara mu ne ko mën a ma soxla ci safara xaw ma safara am na xaw ma amul li ma xam mooy Sëñ Tuubaa fu mu nekk ma fekk ko fa moom laa soxla moom laa bëgg kon as-sidqu fi mahabbati cheikh mooy loolu ndax bu yeew taalibe bi ci sëriñ bi mooy cofeel gi mu ko sopp moom waaye du caagin mooy cofeel gi ko sëriñ bi sopp innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yashaa wa a'lam bil muhtadin du caagin ki nga sopp rek mën nga ko texee wala nga jaar ko yoonu jub waaye bu dee nitu yaayam ku ko sopp nga yàlla ndax yonent Yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam suñu borom daf ko mas di nattu laaj ko ne ko loo ko mas a defal mu lim mboolem xeeti jaamu yàlla yi def yëpp ak mbindeef yi mu xeet lu yëpp mu ne ko loolu yëpp sa bopp nga ko defal ba mu jaaxle ne ko man nag xaw ma kon lu ma la mën a defal mu ne ko xanaa nga fekk koo xam ne fonk naa ko nga fonkal ma ko fekk koo xam ne bëgg naa ko nga bëggal ma ko kon bëgg nit ku baax mooy sababu texe bañ nit ku baax mooy sababu texe gis ngeen ko bari na lool ci mbindi Sëñ Tuubaa shaqaa man lam yahwani qad kutiba wa kawni abdal xadima wajaba képp koo xam ne soppuloo ma sa texeer bi bind nañ ko te duñ ko far kon ki ko sopp am na daraja ju kawe ndax kenn du ko sopp te soppuloo yàlla ku ko sopp rek sopp nga yàlla ndax lépp lii tax ñu sopp nit ngir yàlla mu ngi ci moom ci baatin ak ci zahir bu ko nit ki ñàkkee sopp daf ne tax xam ko ki ko xamul nag mooy nii sëñ Abdoulaye waxee rek ne ñaar dong nga koy bañ ki ko xamul ak ki nga xam ne ni ko suñu borom daf laa neexul donc mooy ki añaan kon nag ki ko xam moom mënu ko bañ a sopp wala nga xam ne boog soppul yàlla soppul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax li mu wax lépp ci ne moom xaritu bi yàlla xaritu bi yonante bi ba faw ne suñu borom bëgg na ko ba mu gënal ko ñëpp mu bëgg loo ko yonante bi ba mu gënal yonante bi ñëpp mu bëggloo ko yeneen yonante yi ba mu gënal ñoom ñëpp mu bëggloo ko malaaka yi ba mu gënal ñoom ñëpp mu bëggloo ko saxaaba yi ba mu gënal ñoom ñëpp mu bëggloo ko wàllu yi ba mu gënal ñoom ñëpp kon képp koo xam ne kii bëggloo ko illa bi nga xam ne moo war a tax moo dik réer wala ñi ko yàlla def moo la neexul mu ne nag bon guddi gi nga xam ne dañu ne wa inda dikri salihina tanzilu rahma fu ñuy waxtaanee gaa yi yàlla yi yërmande yàlla day wàcc yërmande jooju ñu jéem ci taatan ñu taatane suñu xol te mooy mu ubbi ko boole ko sopp ko ngir yàlla ak yonent bi di ko waxtaane te déglu bu baax tam nag ndax bi mu ne as-sidqu fi mahabbati cheikh ma am tisaali amrihi xaysuwa mooy topp ndigalam sëriñ bi ni ko sëñ Abdoulaye waxe yàgg nañ ko man laa wax naa nit ñi ba ñu leen moo nit jëf naa ñu gis ni ma fi nekkee xam ni ma bëggoon ak ni ma bañ ak ni ma daan jëf bind naa bàyyi fi wax naa itam ñu dégg wax na ba tey ñu dégg ndax li ko yàlla may yëpp ci mën a xeetli ci sabab bi xeetli mbindeef téyewul ak ndigalam ak tereem matale ak dundam ci jamono yu néew yoo xam ne ak jaamu yàlla may na ko ndax xam ngeen ne moom ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ni mu waxee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan waxtaan ak ñun maanaam di waaye ba mu yàgg rek boo xamee ne lu mu war a def waxtu julli wala lenn loo xam ne lu mu war a def diggante ma borom da li nga xamante leen day jékki-jékki rek ne jabit dal di jublu ca loola du ne maa ngi dem du ne fi du ne dara sëñ Tuba noonu la daan def léeg-léeg bu ko soobee mu ne fad'u ila rabbikum dellu leen ci seen borom te ba jóge ci bëgg a jëm ci leneen mooy jaamu yi gën a màgg ci jaamu yi te mooy xett lu bindee fi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki gën a yàlla ci nit ñi mooy kii tax ba nit ñi bëgg yàlla ak kii tax ba yàlla bëgg nit ñi kii tax ba nit ñi bëgg yàlla mooy ki leen di wan yoonu yàlla di leen wan di leen xamal njëriñal yàlla ak kattanam
ak rafetam ak rafetam ak tabeem ak baaxam ak taaram